mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen dalal ci bulletin bi mujj ci ayu bés bi te ANACIM jagleel leen ko jàppale ni nag mbokk yi ñi ngi séntu ay taw yi nag mën nañu wax ci bisub gaaw a jàpp dibeer lañ ko nar a gën a nemmeeku ci réew mi te su boobaa nag incha allah taw yooyu am nañu yaakaar ni dinañu laal daanaka gox yu bëri ci réew mi dañuy yem foofu noonu rek ci wàllum temps fort wëyax animation satellite bi gis ni bu guddi jotee guddi tey ji dinañu nemmeeku ay niir waaye ca boori penk lañ nar a gën a tàkkoo bu dul loolu dinañu gis ni li des ci réew mi moom asamaan si dina desee muuru trop néew na ay niir yuñ fi nar a nemmeeku ak ngelaw goo xam ne dina ëppee réew mi nar a jógee boori bët saalum te buñ demee ba ëllëg nag dinañu gis ni niir yi dinañu commencé gën a bëri ci réew mi prévision guddi tey jii moom liñ ciy gis mooy température yi nga xam ni ba léegi dañuy dese kawe ca boori bët saalum réew mi xaw a laalaale sax tuuti penk ndax boo leen xoolee température yi dinañu wàcc ba toll ci ñaari fukki degré ak ñett moom lañ nar a am incha allah diggante Sédhiou ak Kolda waaye sax ba boori Tambacounda te boo leen xoolee ca Kédougou température yi dinañu gën a wàcc foofu noonu ba toll ci ñaari fukki degré ak ñaar ci réew mi nag moom température yi ci lii ëpp dinañu toll ci ñaari fukki degré ak juróom jàpp juróom benn te dinañu nemmeeku ca boori sow ba léegi température yoo xam ne dinañu wëy di fa kawe ñaari fukki degré ak juróom ñett la ñuy xaarandi comme température minimale diggante Ndakaaru ak Mbuur waaye bët gànnaar jàpp penk foofu la température yu kawe yi gën a féete te ca noonu nag di ngeen gis ni diggante Ndar jàpp Podor température ñaari fukki degré ak juróom ñeent ñu ngi ko fay yaakaar te ca noonu nag boo leen xoolee taw yi moom daanaka boori penk la ñu gën a féetewoo ndax am na ay niir yoo xam ne ñu ngi war a jugee boori Mauritanie ak Mali nar a dugg si incha allah ci réew mi war faa mën a joxe taw moo tax ñu yaakaar ni ci guddi tey jii jàpp ëllëg ci fajar war nañoo mën a nemmeeku taw ci boori penk réew mi yéeg sax ba boori Matam te bu niir yooyu gaawee lool tamit dinañu xaw a am taw ca boori Podor Linguère Diourbel Kaffrine ba mu war a mën a àgg sax ba daanaka boori bët saalumu réew mi waaye mën nañu wax boori Sow ak tamit booru Louga jàpp Ndar jàppaleen ni foofu asamaan si dina xaw a desee muuru si guddi tey ji buñ demee nag incha allah ba ëllëg mbokk yi jàppaleen ni taw yi nga xam ne ñoo waroon a dugg si ca penk dinañu mën a waliyaan nar a laal incha allah digg réew mi bët saalum waaye war a mën a agsi sax ba ci sowu réew mi te ca noonu nag jàppaleen ni taw yi dinañu am doole ci gox yi féete ca boori bët saalum xaw a laalaale tuuti penk ak benn pàcc digg réew mi te boo leen xoolee diggante Ndakaaru Thiès Mbour Louga ba sax boori Saint-Louis asamaan su muuru lañ fay yaakaar incha allah bu ngoon jotee jàpp guddi te incha allah tamit ñu ngi fay yaakaar ay taw te daa mën nañu wax daanaka ca guddi ëllëg incha allah lañ ko nar a nemmeeku waaye ci bis bi moom jàppaleen ni fii ngeen di gis nii yëpp incha allah muy digg réew mi bët saalum waaye tamit penk ñu ngi fay xaarandi ay taw ak ay température yoo xam ne boo leen xoolee dinañu xaw a desee kawe ci yenn goxu réew mi waaye tamit température yi moom mën nañu weesu fanweeri degré ak juróom ci boori penk xaw a laalaale bët gànnaar benn pàcc digg réew mi ak i tamit boo leen xoolee ca boori bët saalum moom température yi dinañu wéy di desee kawe fanweeri degré ak benn dinañ ko nemmeeku diggante Tambacounda ak Kédougou mu nar a doon niir yooyu nga xam ne ñoo fay ñëw waaye tamit fanweeri degré ak ñett jàpp fanweeri degré ak ñaar ca boori bët saalum réew mi ba sax fanweeri degré ak ñeent ca Ziguinchor Ndakaaru moom dinañu nemmeeku température bu nar a toll ci fanweeri degré ak ñaar te moo nar a nekk température maximale lu bis bi foofu te ca noonu nag jàpp leen ni donc taw yi dinañu mën a ñëw mbokk yi bu may tënk rek dama leen di fàttali ni bu ñu demee ba ci guddi tey ji mën nañu wax sax daanaka ñaareelu pàcc guddi gi ñi ngi yaakaar ay taw yoo xam ne ñi ngi war a jugee ca boori Mauritanie ak Mali nar a dugg si ci réew mi mën na jur ay taw ca penk réew mi diggante Matam Bakel Tambacounda wàcc ba Kédougou te taw yooyee sax bu ñu xawee gaaw a agsi teel a agsi dinañu mën a laalaale benn pàcc digg réew mi waaye tamit bët gànnaar Podor jàpp sax ba boori bët Saalum Kolda ak Sédhiou te ca noonu nag jàppale ni incha allah ëllëg dinañu nemmeeku taw daanaka ci gox yu bëri ci réew mi pour bañ a wax sax gox réew mi yëpp te ca noonu nag taw yooyu noonu am nañu yaakaar ni dinañu agsi ci soowu réew mi bu guddi jotee wala boog ngoon jotee jàpp guddi te ca noonu dañ fa nar a descendi incha allah ba bisub dimanche jàppale nag ci bisub dimanche gi dinañu nemmeeku ay taw yoo xam ni dinañ ko gën a am incha allah ca gox yi féetee ca boori géej gi xaw a jàppaale tamit bët saalum ak benn pàcc digg réew mi mbokk yi li moo newoon seen xibaaru tey ñu leen di ñaan nag ngeen wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi ñu leen di dig daje altine di leen ñaanal jàmm wasalaam